بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. هل يغفر الشرك الأكبر؟ ناخ بوكال بو مك دي نانكو بالي. تونت بي موي بو نيك دتي فاتو كين دو كوبال، بو نيك دتي فاتو تي توبوكو كين دو كوبال. ngir yalla mit kawé mo wax ni inna allah la yaghfiru an yushraka bih، yalla du djegalé kat ka fatu don ko bokali té toub ko bu ko toubé nak lu ñëk muy fatu yalla dal dikoy bal. ngir yalla tabaarak wa ta'ala mo xat ba ligi ci alquran ni qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allah yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. yalla mu ne waxal sama ay jaam ya nga xamantene beurel nañu jéggi nañ dayo ci tooñ seen mbopp ci def ay bakkar yu bare yu ñaaw bu seen yaakaar tas mukk ci yermande yalla. ngir yalla kat dafay jéggelé bakkar yépp، ngir yalla kat mooy kay jéggelé mooy tamit kay yërëmé. waaye tuub boobu tamit dafa war a am fileek naaj bi fenkeewul génneewul sow، ngir saa yu naaj bi génnee sow loolu buntu tuub tëjuna. loolu dafa bokk ci mandarga yowmal qiyam yu mag. yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la tanqati'u alhijratu xatta tanqati'a at-tawba، gàddaay kat du jeex mukk ba te tuub dal di jeex. waaye tamit wala tanqati'u at-tawbatu xatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha، tuub kat du jeex mukk ba te naaj bi dal di génnee sow. wala boog تحضره الوفاء، دوم آدم تميت دم بدي دال دي كوي ديكل فوفو تميت بو توب تميت توب دو نانجو. لنيو جبلو تي فاتو دال دي كوي ديكل موي پوت موي بكنام دال دي دم بيجي تي پوت ما تي پوت ما. غير كات نيت بوي سكرات بو دمي ببكن بيجي تي پوت ما جامونو بو بو توب يالا دو نانجو توبم. واي نك لجي تلو لبو كو توب يالا من نانجو توبم دونت تي بير سكرات لنك. borom bi tabaarak wa taala mu ne walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an. mu ne amul tuub ka nga xamantene moon dafa jëf ay jëf yu ñaaw ba dee dal di koy dikkal، mu ne man nag tuub naa léegi.